noo ngi sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu wàcce ci keppaaru topp sunu yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy gën a xam ci mbindeef yi muy wàcc waaye muy keppaar goo xam ne keppaar gu dëll la keppaar gu naat la waaye moom yàlla moomee moo nu tere ñu toggoo ay biddaa ak lépp loo xam ne dañ koo sos ci diine te bokku ca waaye mu digal nu topp sunu yonent yàlla Muhammad ci wépp waxtu waaye dig teraanga ak tedd nga ci gaa yi nga xam ne dañoo sax ci topp sunu yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi noo ngi koy ñaan moom yàlla mu defal ñu li ñuy tuddee kamaalal yaqiin muy kóolute boo xam ne bu mat sëkk lay doon waaye nu bañ a jeexal sunuy dund ci néeg-néegal ak mébét yu gudd. mbokk yi tomb bi ñu bëgg a fàttalante day dañu koy jëmale ci li ñuy wax as-sihr muy njabar donte ne sax nag du lu bees tey ñu di ko waxtaane yàgg nañ ko fi tudd. njabar nag buñ ko waxee mooy di jëfandikoo ci wàllu gàllaaj loo xam ne sa diine daf la ko tere. li tax nag mu garaw mooy ñaari mbir daf cee am. benn bi mooy njabar dafay génne nit ci diine lislaam bi ci desit mooy mën naa sabab nit di jaamu yàlla te jaamu nga kenn ko nangu. ci ñaari xadis yoo xam ne benn bi yonent yàlla Muhammad nee na salawaatullahi wasalaamu alayhi ci làmmiñu sayidna Abu Hurayra mu ne man ata arafan aw kaahinan fa sadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammadin. nee na képp koo xam ne ñëw na ci ab njabarkat bu yor ay béjjënam ak i xaayu fàllay yori ay petaawam mbaa ay ndoxam mbaa ay suufam nga ñëw ne ko dama lay ñaanloo mu ne dama lay seetal say mbir ba noppi door laa ñaanal di jël ca ndox moomee di ca xool di wax mbaa mu jël suuf soosee di rëdd di wax mbaa mu jël ay petaaw di ko yëngal di wax yonent yàlla Muhammad neen yow day xawma kan waaye faqad kafara bima unsila ala Muhammad weddi nga li ñu wàcce woon ci yonent yàlla Muhammad tamit alquranul karim. loolu mbokk yi loolu dong doy na ab gravité. baneen xadis bi mu ne man ata arafan fa sa'alahu an shay fa sadaqahu bima qaal lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma. nee na koo xam ne ñëw na ci njabarkat bi néew ko ma seetal la waaye moom moo ne ko dama bëgg nga xoolal ma samay mbir bala nga maa ñaanal. xam nga kële moom njabarkat bi ne ko bala ma laa ñaanal seetal la waaye kii nag moom daa ñëw ne njabarkat bi seetal ma saay mbir ba xam ëllëg lan moo ci xew. muy yëngal ay pitaawam di ko wax mbaa muy rëdd ca suuf di ko wax mbaa muy xool ca ndox di ko wax rasulullahi nee na mooy fa sa'alahu an shay fa sadaqahu bi ma qaal nga di ko laaj ci say mbir ba noppi di dëggal la muy wax rasulullahi nee na kooka day lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma. dana am ñeen fukki fan yoo xam ne saa bu këppee jéem bi ci suuf jullil yàlla suñ borom du nangu julli googee. lu ma tamoytu na nag jamono jii nag ñu toll ci ñi bëgg alal ñu ci baree bari dañuy daw jëm ci ak njabar. ñun ñëpp gisandoo nañ ko ci plateau site internet yi ni ci njabarkat yi feese del kenn ku ci nekk wutal sa bopp aw tur maay borom jaaro bi maay borom alliwa ji maay borom leket gi maay borom këll bi maay borom bant bi maay borom fajkatu aajo ji maay tekki naan la may fajkatu aajukat
moom aajo fa yóbut. yaa ngi ci kër goo xam ne da nga ko luye kër goo dëkkale te nelaw, oto boo doxee say soxla la te nelaw, amaana yaa ngi tàmbali ngoro goo xam ne amul loo ko yeggalee, yaa ngi fi nga dëkk boo fay luyaas dañ lay génne, boo génnee fii ci mbedd mi taxi ngay upp ba noppi nga ne nit ñi man maay faj aajo yi. moo lu tee nga faj sa aajo ba noppi, yow sa aajo fajoo gut nga ne nit ñi ñëw leen ma fajalee seen aajo. moo tax gis ngeen ni ci arnak yi bare, du ñëpp waaye bari na ci lool. li ci tiis nag mooy ñi ëpp ci ñoom da ngay dégg bu ñu lay waatal ak di la giñal dañ naan man daara sëñ Saliou Mbacke laa génne, moo ma defar, moo def ci bi lii man, moo def ci man lii, moo def ci man laa. sëriñ Saliou Mbacke ku toog ci daaraam mu jàngal la yar la def li mu war a def ci yow, boo noppee doo naxe da ngay defar waaye doo duutoo yàq. koo xam ne koo diggaaleel wor ko loo wax fen ba noppi nga yàq dara sëriñ Saliou ne daaraam laa jàngi moo ma defar. jaar daara sëriñ Saliou noppi wut ci yow nga dem sa yoon fent sa yoonu bopp ak sëriñ Saliou defar la du benn, lu ma tax xam ne la nag. mbokk yi njabarkat yi nañ leen moytu. xew-xew yi ci xew ci fan yii yu yàggu dara ñun ñëpp ñu koy déggandoo. nit a ngi fii ne man may borom jaaro bi, damay faj aajo yi, damay def lii, damay def laa, waxtu wu nekk ngay génn ci site internet bi. nit jëleel la ab dorog ca Ndakaaru di la ko indil fii ci dëkk bi, oto bi nga ko yeb jaaxle lool ci sonal gi nga ko sonal foo toll mu ne naa jaar police ñu xoolal ma kees gi ñu ma yónni ba xam lan moo ci nekk. ñu dem waa police xool ko xam ne lii lu ñuy tere la, ñu ne la wéer ñu topp ci sa ginnaaw. ñu ñëw baag si, yaa moom bagage bi mu ne waaw maa ko moom, sa bagage la mu ne waaw, ñu génne seen carte ne ko police la. kooku mooy faj aajo yi. mbokk yi na nañu yow jot na. bari na ci nag nga gis leen ak seen garam mbubb yu mag yi, seen salon yu yanj yi, te fekk na lañ def ci suuf ba noppi ne ñoom ay ñaankat lañ dugal ci biir ñaan nga ne la ko yàlla umpale. am na fa ku ci mos a toog boo koo xam ne daf daa wax ne moom mooy yàllay kese, man maay yàllay kese, man maay diw yàllay kese, man maay diw yàllay kese, maa man lii, maay def lii, maay faj lii. dégg nga rawatina suñ mbokk moodu yi liñ leen wan dara jëru ko, ndax ñoom dañoo gaaw a gëm. ci YouTube bii lañ lay seetaan nga joxe say numéro téléphone, may fajkat ci aajo yi. yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki te këyit jafe leen, mbaa ngeen tukki bëgg liggéey mu tëleen, gaaw leen ngeen contacté mi, su ko defee ñu daal di gaaw contacté la. duñ laaj nag weexal gu ndaw, téeméeri junni jëm kaw, joxeel avance juróom fukki junni. koo ci jox avance boo ko wootee téléphone duutoo ko jot. li ñuy wan moodu yeeg faatu yi ci bitim réew dara jëru ko. nañ yow ñoom dañoo bëgg a lijjantiku ci yéen, xam leen ko. kookee di woon moom mooy yàlla kese, ana lu mujje? trafic de passeport, trafic de visa bañ arrêté ko ci. maanaam maa yàllay kese, ndax wolof yi dañuy wax ne fen aw fen boo ci xotti mbubb tubay lay të. ndax képp koo nax tey boo liggéey duutoo ko nax, te képp ku mu xam ne duutoo nax kooka. moo tax seen carrière lu gàtt lay doon. koo ci gis mu daal di tàmbali fël di dajal alal ju bari, daal di tàmbali yanjal fa mu dëkk, bu doxee tuuti rek nga gis ko mu daal di sonn lool, ndax ñi nga nax ren doo leen nax déwén. te képp koo naxit nag duutoo nax ku mu xam. su ko defee sa mbir daal di yàqu, nga daal di wëlbati ko dajale alal nit ñi ne man damay lijjanti léegi ay visa, nit ñi dajale seeni million jox la nga ne fes ak moom. te yow ne nga yow yaay borom yàlla kese. lii lañ fi nekkee ñu bari ci ñoom. bërki démb ngeen fi dégg koo xam ne bi ñu ko tegee loxo ci soxna soo xam ne dafa ànd ak moom ba ab ëmb juddu ca, nga demee ñëwee toog ci ay enquêteur ne leen ëmb bi man la maa ko def, waaye nag bi ma koy séq ak moom xale bu jigéen bi d'accord na ci, forcé wu ma ko, àndoon na ci. koo xam ne dangaa toog ne yow dangaa jege yàlla, dangay faj aajo yi, dangay wax yàlla muy def, ku am soxla na ñëw,
ku bëgg lijjanti kayit mu jafe la ñëwal, ku nekk bitim réew bëgg ab liggéey bu tëla ñëwal ci man. waaw koo xam ne yow nee nga yàlla yi kese nga da ngay wax yàlla muy def, nga àtt na toog ci kanam ay enquêteur ne leen kat jigéen ji bi muy ànd ak moom ba ëpp ëmb di ci soxli ko ci coobareem la moom daf ko nangu woon, sama nangam la woon, du ma jaar ci tur sama nangam la woon moo tax man mënoon koo séq ak moom. subhanallah, nit ñi nañ yew dama ne lii danaa ko labiri ñëpp. gis nga aajo jum mën a doon cib jaamu bi yàlla, aajo joojee dara gënu cee gaaw ñaanuk sa ñaari waajur. loolu nañ ko xam. boo dee ñaanlu kenn bañu ko, am sa aajo dem ci koo xam ne danga koo séen mu gën laa ragal yàlla, ndax séen nga ci moom muy jaamu yàlla jaamu goo xam ne mënoo ko, mi ngi moytu ci ay tere loo xam ne mënoo ko moytu, gis nga mu sàmmonteeg loo xam ne mënoo sàmmonteeg moom, nga ne kee day am naa ci moom yaakaar, am aajo dem ci moom ne ko ñaanal ma ca sama aajo sàngam, loola kenn bañu ko, sariya nangu na ko. waaye lii may wax nii jubluwuma cee wax ñi nga xam ne dañoo doon ay nit ñi sell, nit ñi am ci ñoom yaakaar di leen ñaanloo, jubluwuma ci ñoom. maa ngi ci jublu ñi nga xam ne dañoo jël ay nax couleur nax ya ba mu taaru rafet ci kaw lool, boo ko gisee jàpp ne ci dëgg lañ nekk, ba noppi ñuy arnaqué nit ñi di lekk seen alal, ñoo ña ma tax di wax. waaye ñaan lu ci koo xam ne dangaa yaakaar ci moom yàlla, gis ci moom ak njub ak mbaax, loola kenn bañu ko. waaye nag naxaatee dafa bari. dama ne genn ñaan bu gën a gaaw cib jaam ñaanu waajur man xaw ma ko. am aajo la nga nar a jël weexale ko sa ab sëriñ, mu naan la ñeent fukki junni nga may jox, juróom fukki junni nga may jox, demal nga wuti haddiyee jox say waajur ne leen dama am aajo sàng bëgg ngeen ñaanal ma ci. surtout nag waajuru jigéen moom, ndax ñaanu doom ci waajur laysa baynaha wa baynallahi xijaab, diggante ñaan gi ak digganteem ak yàlla kiiraay duxu fi. sa waajur wu tàllal loxoom nga ñëw ci moom am aajo ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ci li, yëkkati sa addiyee jox ko, sa waajur woowee tàllal loxoom jàkkaarloog boroomam ne ko sama doom jiikat lay sàkkul ci moom nàngam, ñaan googee bal la laysa baynaha wa baynallahi xijaab, diggante ñaan gi ak yàlla kiiraay duxu fa. rasulullah ñu ko xabaar ni ñuy ñaandoo waajur yi bokk yi. waaye bàyyi say waajur ci kër gi, dabuwoo seen bànneex, dabuwoo seen bakkan, kaneen koo mën a dem ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ci sama aju ji, ñaan boobu moom sero ñoo yem. danaa ci nettali benn xissa boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ko def ab yóbbal. dafa am benn saxaabi yi bu ñu wax alxama dafa tawat ba toll ci sukuraat, ñu di ko sax baatub laa ilaha illallah, mënuñoo fexe ba mu wax ko, ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. nee na képp koo xam ne baatub laa ilaha illallah moo mujj ci sa làmmiñ nga door a faatu, da ngay tàbbi aljana directement. muy sukuraat ñi di ko sabaati seede yi mënuñoo fexe ba mu wax ko. soxnaam yabal ndaw ci yonent Yàlla Muhammad nettali ko xabaar bi. biñ ko waxee rasulullahi mu yebal ñetti saxaaba ne leen dem leen ngeen xoolal ma mbiram moomee ba xam lan moo ci xew ba muy sukuraat ba noppi ñu di ko sabaatu seede yi mënu koo wax. dafa laaj sax moom rasulullahi ne hal min abawayhi min ahadin xay, ndax ñaari way juram kenn nga ciy dund. ñu ne ko ah kay bàyyam de faatu na waaye yaayam ngi dund, mag la nag. rasulullahi ne leen dem leen ngeen wool ma yaayam, bu fekkee ne mën naa ñëw baax na, bu mënta ñëw moo fekk si ko. bi ñu ñëwee wax ko way juram mu jigéen ne ko rasulullahi moo la soxla, nee na bu fekkee ne mënoo ñëwit moom dana mën a déplacé wu ñëw fekk si la. soxna sa ne ko nafsi li nafsi fida ana axaqun bi idyaani, mu ne sama bakkan ak njot la ci bakkanub yonent Yàlla Muhammad, moom rasulullahi la, ndawal yàlla la,
man ab surgaam laa bu wootee man maa gën a yey ci wujj ko daal di jël ab dokkam di sukkootu ak dokk ba di sukkootu ba àgg ci kanam yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi rasulullahi ne ko sa doom ji di sukkuraat ñu di ko sabbaati seede te mënu ko wax lan moo doon mbiram mu ne moom day kasiiru salaa ku bari woon ay julli la kasiiru siyaam ku bari woon ay koor la kasiiru sadaxa ku bari woon ay sarax la buñ ne diw dafa bari ay julli nag jubluwuñ ci julli farata mooy ku bari ay naafila la buñ ne diw ku bari woon ay koor la jubluwuñ ci kooruk farata waaye ku bari woon kooruk coobarewu la waaye ku bari woon ay sarax la yonent yàlla Muhammad ne ko wax lu tax muy sukkuraat ñu di ko bàtti seet ñu di ko sabaati seet yi mënu ko wax mu ne xam naa ne day mere woon naa ko lool mer mu tar rasulullahi ne ko loo ko mere mu ne ko moom day maak soxnaam rek nekk ca kër ga mu yëkkati soxnaam teg ci sama kaw du ma lekk te soxnaam lekkul ba suur du ma naan te soxnaam naanul ba man du ma solu te soxnaam soluwut yonent yàlla Muhammad ne ko kon xàq ji mu la ameel mer mi nga ko mere moo tax yàlla téye làmmiñam ba mënut a wax baati seede yi daal ne Seydina Bilal dawal nga wutal ma mat ma lakk xalxamatu bala moo dem bat sàq soxna sa ne ko wala di samaratu fuaadi taxriquhu binnaari bayna yaday sama doom yoo xam ne mooy sama meññeeti xol nga di ko lakk ci sawar ma di la xool loolu nan la ko sama xol mën a àttali yonent yàlla Muhammad ne ko wala azabul axira ashaddu wa abqa mbugalum yàlla moo gën a tar mbugalum àdduna te moom day sax te boo ko baalul bu demee mbugalum yàlla lay fekk mu ne ko soxna si ne ko waaw lan moo mën a tax mu mucc ci mbugalum yàlla mu ne ko nga jégal ko xàq ji nga xam ne amel na la ko soxna si ne ko kon de maa ngi seedaloo yàlla tey seedaloo ay malaykaam di la seedaloo yow Muhammad yaak say saxaaba ne sama doom ji de jégal naa ko bis ni ki tey rasulullahi fett su saxaaba yi dina dem leen ngeen xoolal ma alxamatu ba xam ba ñu tollee ca tàppaat yi ak seeguñ ca biir kër ga lañ dégg baat ba ca kaw mu naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah roogi daal di rot yonent yàlla Muhammad bañ koo ko xabaaree mu ne dem leen ngeen waajal ko ñu dem sangu ko indi ko mu jullee ko ñu yóbbu ko ca sëg ya bi ñu ko dencee ba noppi rasulullahi dafa délivrer saxaaba yi benn message ne leen yaa maxsaral muhajirin wal ansaar yéen mboole muhajirun yi ak ansaar yi man faddala zawjatahu ala ummihi fa alayhi laanatullah képp koo xam ne jël na soxnaam gënal ko ci kaw way juram jël soxnaam teg ci kaw way juram na ko wóor ne yàlla rëbb na ko malaaka yi rëbb nañ ko nit ñu baax ñëpp rëbb nañ ko te laa yaqbalu llahu minhu sarfan wala adla yàlla du nangu ay naafilaam du nangu ay faratam du nangu jaamu yàllam gu rëy du nangu jaamu yàllam gu ndaw illa an yatuba ila allahi azza wa jalla lu dul ne dafa tuub dellu ci yàlla rafetal diggante ak ay wuy juróom mbokk yi mu teg ca ne faridallahi fi ridaha ngërëmal yàlla mi ngi ci ngërëmal way jur wu jigéen waaye wa suxtallaahi fii suxtiha merum yàlla mi ngi ci merum way jur wu jigéen li tax ma indi xissa bi mooy ñun ñu xame ci ne lépp lu nit di sàkku ci àdduna ak kum ko man di sàkkoo mu sàkkoo ko ci way jur bu jigéen moo ci gën a gaaw bu fekkee ne nag kenn ci say way jur dundut seetal lañ gënoon a bëgg bu fekkee ne da nga am aaju laa wax te kenn ci say way jur dundut seetal lañu gënoon a bëgg nga saraxeel leen ko ñaanal leen yàlla yërmande ak njëggal boo noppee nga wéet ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb sama ñaari waajur yi nga xam ne ci ñoom nga ma jaarale ba ma ñëw jamono sama aaju sàngam jii de nangam ak nangam ak nangam laa ci bëgg dama ne aaju joojee nga defe ko nii ma la ko waxee ak moom nga dem sukk ci sa kanam waajur ne ko ñaanal ma yàlla ci sama aaju ji ñooyam képp aaju ñaan googee bal lay doon sëñ bi lii moo gën ñu topp naxaatekat yi ñu naan sëñ diwa ma defar daara sëñ diw laa génne la ñuy wax dara wéru ca ñuy nax nit ñi di leen arnaqué di lekk seeni alal te ñoom jubuñ jegewul fu nit di jube
nañ ko moytu bu baax yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin